système bi ngeen xam ni moom lañ doon xeex système bi dañagu fi de patriote yi dama bëgg ngeen xam ni suñu combat tey lay door parce que système bi mi ngi ci justice bi ma nga ca administration bi ma nga fépp foo nekkoon ñi fi newoon di def lañ di doon def ñoo fi nekkaat ba léegi jëlee guñ leen fi te fi rek ñi ngi fi ci niñ fi nekkee woon lu ñu liggéey suba ba ngoon jot guddi ñu yàq ko est-ce que xam ngeen ni am na ñoo xam ne ña nga toog fële ci cour suprême du ñëpp nag ne li ñuy def ci parquet financier luñ fi liggéey suba ba ngoon jot bu ñëwee ñoom ñu yàq ko fii ci suñu biir justice parce que jàpp nañ ni ils ont des comptes à régler avec Ousmane Sonko du nguur gi de seen problème yëpp mooy Ousmane Sonko moo tax nag raxas dafa jot raxas dafa jot raxas dafa jot faw ñu raxas teg fi des gens compétents des gens sérieux des gens engagés parce que magistrat bu jub président de la république bu ko santee lu dul yoon danaan ko defuma ko waaye du tee liggéey bi mu war a def moom dina ko def teg ko ci yoon ñun loolu la ñu soxla ci réew mi ñi nga xam ne ñoo doon comploter contre des candidatures ñoom ñoo fi nekk ba léegi nag ngeen yaakaare justice changer dans ces conditions là raxas dafa jot faaw ñu raxas suñu bëggee changer réew mi su ma ñëwee nag ci li ñuy tuddee opposition ñun amuñu opposition lan moo fi opposition ñi war a opposé wu yëpp daw nañu génn réew mi démb dégg naa ci koo xam ne 12 ans nga diiti ci comme réew tey ñeme woo taxaw ci biir réew mi nekk fële di def ay vocal di ko envoyé bu amee fit day def liñ doon def ñun dañoo toog ci réew mi opposé wu dañoo toog ci réew mi jàkkaarloog moom Sénégal réewu teranga la na ñibbisi dëkkul Maroc fii la dëkk Mermoz na ñibbisi waa Fatick namm nañ ko waa Sénégal namm nañ ko na takk fitam ñibbisi moo gën taxaw naan ay le régime a déçu les Sénégalais la seule personne qui a déçu les Sénégalais qui est à la tête d'un système de prévarication de corruption de détournement de deniers publics d'association de malfaiteurs la seule personne qui a déçu et qui a trahi le peuple sénégalais ma nga Maroc toog kon ñun amuñu opposition ay saagakat la ñu jël bàyyi leen ci réew mi di leen jox xaalis pour ñu saaga ak quelques organes de presse yoo xam ne ñooy relais loolu moo fi am ne opposition amu fi élection locale mi ngi ñëw dans 1 an incha allah jaar nañoo ak ñoom ci présidentielle ñëwaat ci législatif élection locale 90% la ñuy am incha allah opposition amul fi ñoom ñi yàq réew mi mënatuñu muusa ki waane ba sénégalais yi gëstu leen dina ñëw dañuy manifester tey ana seen manifestation juróomi nit mënuñu koo dajale te xaalis bu nekk la ñuy joxe pour mobiliser nit ñi n'est pas patriote n'importe qui tàccu leen seen bopp tàccu leen seen bopp donc ñun opposition de fuyard la ñu am ñeeña nga Canada ñeeña nga États-Unis ñeeña nga Maroc ñeeña nga Émirats arabes kenn ci ñoom ñemul ñëw fii nee nañu ñooñu ñoo bëgg a jëlaat réew mi ñooñu ñun jaaxaluñu ñu le seul problème de Pastef ci Pastef la mën a nekk le seul problème de Pastef ci ñun ñii la mën a nekk du ma ci sori nag ndax du waxtaanu fii